أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abdillah ibni amr ibni al-aas radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaquut xadisun saxiixun rawaahu abu daawud abdullah ibni amr ibni al-aas yal na yàlla dool leen gërëm ñoom ñaar abdullah nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na kafa doy na sëkk bil mar'i ci camsi ithman bakkaar an yudayya ci mu sànk man koo xam ne yaquut dana ko dundal ki nga xam ne ab dundam yow la war muy soxna wala doom ba ci sax la nga xam ne danga ko yor muy bàyyi ma waaye nga sàggane ko la ca war ci dundam taxewoo ko loolee kat doy na sëkk bàkkaar kon mbokk yi yor nga soxna yor nga ay doom seenu dund war la wala lekk naan ba ci koddaay ak dëkkuwaay taxaw ca sa kem kàttan ngir na bu fekkee danga koo terewul lànk bañ koo def rek loolee kat bàkkaar la kon nag yellul benn yoon nga di ko sàggane kon daal koo xam ne daal ab dundam yow la war taxaw ci sa kem kàttan waaw ba ci sax bàyyi ma yi nga xam ne yor nga ko bu leen sàggane mukk ca la war ci ñoom ci toppatoo ndax soo ko defee rek day doy sëkk ab bàkkaar yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh